yonentibe bu fekkone kuy mucc ba ken du la ar ken du la garder amna ko non ken du ko garder kon mustafa bobu nak fa tabarakallah fi ma tollu ni rek yene ngi deg jumaaji dudu ken mbay nek ci khilasu zeb genn dug ci yenen ndax yonentibe ali salatu wassalam mawdo wax ay melokanam niko yalla bindé jëm ja mune gor gu dijjol la xam nga da am gor ño xamne da ñoo yolom mune nak yonentibe ku degeerul la ko dijjol la neena bakkenu muhammad boko xolé leer ga da ngay defé ne bakken ba guddu fekk leer ga ci jaar loolu la ñuy way ci bir jumaaji kon nak nekk dal ñu ngi ci guddi gu am solo di xaarandi nak kilifa yi waye ñu nekk ni ci bañ fekk ñu ci kon maggal guddi yonentibe dal degg na ni ngeen ko waxe mo jaadu kenn ku ne lo man def ko ci julli ci muhammad lo man def ko ci jang alquran budi ñi ci tiwa won discipline bax na so ñewé ci rang yi da nga gis ko xamne sacc dong ko fi ni amna ño xam dañuy ras dem alhadji malik neena man ñi gamu la wo waye ñi ras dem wooma le kon nak gamu ak ras dem du ben iza lam yakun nahwa al-arami udul moy ras dem allah azimo layl al-wilada moy gamu kon nak gamu si ak ras dem du ben ñu bayyi xel lolu goor gi nak bi mu gané aduna muy muhammad biñu ko sété khadija yoninte bi jaarul ñun fiñuy jaar ci bisu tay bi la judd waye ñun fiñu jaar ba judd jaaru dañ ko ubil biiru yaayam fofu la jaar genn bi mu juddo takul deret mom muhammad sallallahu alaihi wasallam benn deret nekul ci ko da sedd wecc leer nañ bi mu juddo itam kiko don rewli mu ngi tudon shafaa'u shafaa'u nak moy sas fam dama xamu nak araba sacc xawma tubaba sacc waye man damay japp ne tubaba sacc ndax shafaa mu ngi joge ci shafi di turu yalla moy fajj kat ki rewli muhammad nak dañ ko don woyé safa waye tuddul safa layla la tudd layla muy tour waye gannaaw miccemi sas fam bi mu ngi tudd ndey khadi waye miccema moy sas fam motax ñu don ko wax safaaw mom mo rawle muhammad amon na benn keul na señ assan bo xamne ku mësa juddu dañ la koy kep moy don sa galaaj bi sayyiduna muhammad juddu ñu jël keul ba kep ku ko wal jafnatun falakhat wal infilaqu ujabun inda qawmihim kel ba lu ci ne ay pitaw lu ci ne ay reen lu ci ne ay galan lu ci ne ay sebulit lu ci ne lu ne ay tiaxan ku juddu rek buñ la ko kepe say moy sa galaj ne ke yoninte bi galajam nit yoruko kero bu mu juddo señ assan ñu jël kel ba kep ko ko pour muy galajam kérok safa néna suma dawulon toji tikkel ba man na toj sama jëm biñ ko keppé rasulay def né tel éclaté du samay wax nak alhadji malik ko bind mo né wal jafnatun falaqat wal infilaqu ujabun inda qawmihim néna kel ba dafa toj rajaxo ti masula am ci ben lire mu ngi commencé ci muhammad sallallahu alayhi wasallam lolou ci bisu tay bi la amone bis bi mu juddo ci lolou amul keul bobu arabiya ko moma quraish mom ko sen mami liggey yon ko dajale ci mbollem xeti ñaan xeti njebar nga xamne buñ la ko kepé saye nabi mo fi jele lol mu nek ne kiyaman journée bobu commentaire dafa bari ñi ne keul ba dafa toj lu ko toj ñu ne lire ba lire bi liru lan la ci besu tay bi la amul bis bi Seigne Hassan est ce que xam nga Muhammad bi mu gané aduna kan moko ñëk gamul ki ñëk gamu Muhammad bi mu ne cëpp gané aduna moy Abu Lahab ta Abu Lahab ci mom la alquran wacc tabbat yadda Abi Lahab ti mo ñëk gamu ci yonentibi ci naka kërok bi mu yonentibi juddo mu ngi won ak jambu jigen bu ñu wax Suwaybatu Suwayba mo daw ñu song Abu Lahab ne ko aminatu amna dom dom bu goor mu ne ko begnaaji
tida nala won nima bege gorel nala gam gi ñu ñëk gam ci yenente bi dañ ca gorel nit abo lahab mo gorel suway batu ndax information bim ko indi mu ne ko gorel nala te kan mujjina di nonu muhammad lan motax mu bekk ca abo lahab ak abdullah mi jur muhammad ño bokk bay way bokku ñu ndey yi nga suñu bokko ndey fum jartu waye gënaaw bay la ñu bokku motax bi yenente bi démé ba yalla may ko mu déllu ginaaw ci ciofel ga asan bari na ko lay défal bam yag mu tiyé loxom olof bu lay yérémé ngëndol torox man na la défal so kumé suq bo commencé suquliku mu tiyé loxom dédét gungé dé yegg budé téranga gungé dé yegg téranga kenn duko dag gungé né yenente bi ci juddo gorel ci jamam ndax bekk waro nako continuer mu gorel jamam bu ñu wax soyba motax goudi altine gune ak goudi aljuma gune ñu wañ arrêté mbugalu abo lahab ndax magal gi mu magalon juddi muhammad sallallahu alayhi wasallam wa kon ñun ñi nga xamni ay julli lañu dajé fi tay diko magal ñun est ce kon dañ ñu mbugalati da may ne ki ci gorel jam magale ko muhammad malane bi yenente bi gané aduna kiko ñeuk magal moy abo lahab tudul abo lahab abdul uzil tud da mujji dama dem ba bañ rasulullah mbagnel go xamne xol ba da melni safara wuy tak yalla tudde ko abo lahab ne ko yoroto xolu yap legi xolu safara nga yor ci mo ñeuk magal muhammad lolé ci lañu dëgg tay la guddi altiné tay dañuy wañi mbugalu arrêté mbugalam abo lahab guddi al-khamis muy al-khamis ci guddi ñu arrêté ko ñaari guddi waxtu wi tégg nañ mbugalam muy bégué bu suba ñu tégaat ko lutax lolu limuy bon bon magal gu mu magal muhammad juddoom moko may lolu wa kon julli di dajé ti waawol ñi dajé ñassel ñi dajé chanaba ñi dajé medina gounas ñi dajé fulé ci sénégal waaw ñuñu fa tok diko magal ci julit wa asan ñom luñu wara moy dama né kudul julit gëmul muhammad xërem lay jaam gorel jaamam téralé ko muhammad yalla dëgg ci guddé altiné guddé aljuma mu arrêté mbugalam mané ñun ñi fi dajé di julit ak bugaan mi jël télém magal gi yeb nit ñi diko sétane wa ñoon luñu wara am ak ñiko woti seeni dekk def seeni teranga luñu wara am kon sant yalla rek te kan mawdo ko bind mawdo ko bind kon ñu japp ne guddi yenente bi lu ne xew na juddo abo lahab nak moko ñeuk gamol magal ko ci gorel ci jaamam jamba nga tuddu suway batu lu tut mom la ñëk téral ci juddu muhammad asal lol doyna war dama ne suway batu mom la ñëk téral ci bëccëgu tay bi ñu yënd songu guddigi ku ñu wax suway batu bi yonentu bi ne tepp juddu la daw dem ci abo lahab ne ko amina today amna do muniko lu am muniko goor muniko yow mima indil xibar bi gorel na la kérok la ko gorel kon buñ ne la fu gam mo commencé ci juddu muhammad ku ko ñeuk gamul neel abo lahab buñ ne la gam ga lan la ca def nga ne gorel jam ku ñeuk gorel ci juddu muhammad moy soy liberé ko ne ko xibar bi nga indi rek lolo tax wa kon ñun ñi julli nak dajé fi ñi dajé fenen ci monde bi yeb diko magal kon ñun lu ñu wara am asan ken xamuko fofu rek man nga ci sukkandiko sante sa borom bes baye ci xew bari na xam nga ku tuddu muhammad dama ne turu muhammad xam nga turam mo jitu juddo waaw kan mo sewal turwa kan mo ray xarma mamam abdou mutalib mo jënd xarmu reuy ndax setama jël xarma ñew tim aminatu mu tok
muné ko xalé bi dé dama ko bëggono tuddé bayam gannaaw gisanti wuñu aminatou joy muné ko lan la muné ko bima ko ëmbé bam juroom benn wër lama yalla xam lañ ma wax né ma su juddo goor la nañ ko tuddé mohammed ci lama abdou mutalim na kon nañ def lolu ñi tuddu yenen tibi waye la fa amna dama né la fa amna lan mo am soxna khadija xam nga lu am yenen tibi bañ koy tuddu noddu ñu li xamuñu ken noddul ci nopp ndey joram ken li xamul ci chamoñam dañu teb rek né mohammed lutax mom mi ñi tuddu dom ñu wara noddu li xam yexegul yalla yonéguko motax tuddu goga mohammed biñ koy tuddu amul noddu amul li xam parce que boba noddek li xam ñewul suñ la waxe waxal lolu dawa am ben kilifa bu don gamu waxna sayyidatuna khadija bimu faato ken julewuko ben xali ne ko wa gor gi khadijatu ni mu tollu bi soxnay mohammed ak limu liggey ci diine ak limu jappale mohammed mu faatu ken julewuko mu ne genn len xali bi tante bi ba ma arrêté gamu gi jarul arrêté xawma ko rek asan ko xam lepp amul xam nga lu wax lu xew boba julli ne waccagulon li rek moy tontu boba julli ne waccagul te yoninte bi ñamul sosal yalla walaw taqawala alina ba'd al aqawil la aghna minhu bil yamin suma laqatna minhu al watin yalla neena yoninte bi bu la nit ñi jaye ba mbolo jay la ba barke bi jay la ba nit ñi wax lolo lu mala wax lowul dina ko jëflante yow boba julle new waccagul waye buñ ne ne lutax yonentou bañ koy tuddu noddu ñu li xamuñ nge ne boba diini ñewagul bosam te nodd ak li xam ñewagulon motax dañu teb rek ne tuddé nañ ko mohammed dal di rendi xarma kuko def abdou mutalib kuko ko wax aminatou yalla mo mandu asan xamul tax mané yalla mandu lutax yalla deyul abdou mutalib mamam turwi suko defé teggiko kembamb bi mom lañ wara jox turwi ndax kenn du sonu choono bi ñu jël añ bi jox ko kuko sonewul motax yalla ne ko yow mi ko ëmb yow la yobante turwi aminato joxe turwa mamam rendi xar tuddu ko rendi xarma amul noddu nak nopp ne jor amul liqam nopp chamoy dañ ne mohammed rek mu jeex waye nit kan moko rewle ak luma ca fek layla bimu ñewé songu jumbu khu mohammed da fek ñu dag ko ba mu jek mu bay waye manu la gis tubo yi mohammed nak budé ci man ira ken mënul gis sama awra layla xol mënul gis dara li dalé ci jumbu khu mohammed ba ci ooma mënu ko gis cheta lolu li may wax ni mom la dudi way li may wax ni mom mengo lu ci bir juma ji dengako mungo neena bi mu juddo dañ ko indi walé tous ngal bi mu juddo itam daño dag lu tuba bi mu juddo dañ ko dugal baxu gor mu juddo walé ko bi mu juddo itam ni la def barame bank yi talal ñaari muy lire bo xamni mom la dudo way non ngeen di ko deg bu xexé wénu jank mew guen su xexé barama mew guen dana la wax nak dana la wax lodul gis ci téré moy lan sallallahu alayhi wasallam bis bi mu juddo nampul ndax nakar lu tax xexul wénu yaayam moy gisul bayam bayam gisuko ti muy lire bum la jaaxal dafa daji jibril ñuy waxtaan jibril ne ko mag yow ko mag yonentou bi laaj ko jibril ne ko man ak yow ko mag jibril ne ko bañuy bind adama ma tib ban bi and ak malaaka yi ñu tibindil ko yalla bañuy former adama ma ngi tok mustafa ne ko laajuma lol mag yow ko mag jibril ne ko bañuy yoni adama man la ñebal
Mustapha ne ko lajuma ko lol detail la mag yow ko mag Jibril ne ko amna bidiw bu nek ci penku bi su genné bala gennat dana am djuroom ñaar fukki juni at fekk na djuroom ñaar fukki juni yoon yalla dog ma bind rasulullah ne ko ma don bidiw bobu rasulullah ne ko ma don bidiw bobu alhadj malik ne wax na deug ñi ne ko lutax mu ne wakana muhtajiban min khablu fi hujubin yusabbihu allah fi akhir mutasim neena yalla ko laqol ñu ne serigne cheikh fu ko laq serigne cheikh ne baul tasiru tanqulan wa bi sayriha walad qutut musayid al bunyan neena tombe bu tuti la appare bu ko meuna gis bari wul kudul nit yalla meuno ko gis leer gogu nak moy toxu ba lu am ci la joge nga xamni kon rasulullah mul morom bis bi nak la gane aduna ci le li lepp xew mo am naqar ci gisul bayam am naqarit bayam gisuko ñu tok bamu yag yaaji diko sekhal weni su xecce tuti rek arrête bam yag mu jël baramam bi mom rasulullah bi ne ko ni yaaji diko xol ne ke baram bi mu sekh ci la mew mi mi namp di genné rasulullah motax ko nan magal yonent bi bida la yow ci sa bop yaay bida ku xeb magal muhammad yow yaay bida ku baxi ni teddi ni assane diom malagn ñaata anniversaire am artiste yaangi ni def ay anniversaire ci ay sorano ay fune te ay tiaxan rek lay don deggo ben imam bu ci khutba deggo oustad bu ci wax deggo ben borom xam xam bu ci wax mo ne lola jara wax anniversaire du tiaxanam bi di anniversaire du deug waxtani jukom waxtani judom waxtani ci xew waxtani alquran waxtani jamu yalla ngene bida la noy def bele ngene lan kon noy def kon nak goudi gi fanan ci nelawo bok ci magal gi taxe nga ben sik newu ci aminatu di jigen ju bax xam nga yaay muhammad kérok biñ koy may bayam xam nga lu ay bokkam wax dañ ne amina mi de tay lañ mësa gis gor gu fi duggu ne da ko bëgg du chaxan du dox chaxan du wër chaxan aminatun naqiyat an sayri tuhami jigen bu mucce ci tuma man na jur ko ne ti di nga nak nax sa bop baxul mel ni nga mel ñepp ne eskay nga mel nenen muy accam dana ma sa leer ndax wal aqibatu lil muttaqin suñ deme ba ci cippandaw ga lepp leer bañu yegge ci lañu xam nak ne aminatu mi ku sel la waye la fa amna abdullah biñ koy outali ci soxna ci la rombu ben jigen bayam di wër kaaba gi mu wër ba yeggal ndaw sa mu nga tuddu fatima fatima mo ñew jégué abdullah baye muhammad ne ko dama bëggoon jox la 100 voitures 100 millions ñu la ko ci ruqub bi ma jox la sama bop baye rasulullah ko la ni mu ndole bañuy wuti soxna bañ ko wutal yorul dara mu dajik jigen ju ko jox timiri million jox ko timiri auto jox ko bopam mara alam ra'atin tudua bi fatimatin tabqil mamala ilaha wa yalam turami maw doné romb na jigen ju fatima kar ko tiek ne ko dama bëggoon jox la timiri auto timiri million mak yow ñu wet moy yalla deglul lan la baye muhammad wax daf ko ne dama lay laaj leg li nga deg nak way kadi ak firi kadi nan amal haram dedet commencé wul fofu abdullah daf ko ne fa kayfa bil amri ladhi tabqinu man lima la bëgg laaj lan mo xew lu xew ba nga sakku li fa kayfa bil amri ladhi tabqinu
muné ko dama dégg né yow ya wara jur yenint bi ñew muné ko donté mako wara jur ya waro ko jur mu don dom jurul dom yon né ko sa dignité tié ko yahmil karim irdahu wa dinuhu nit ko bax day tié personnalité tié dignité bañ ko foy ci le tourné nak né ko amal haram fal mamatu donuhu man abdullah ko djel paka jaxanal nena njaalo ak yow wala ñu rendima ma tan ñu rendima way duma njaalo kola bi bay ma tan bobu commentaire dafa bari ñi ne kelba dafa toj lu ko toj ñu ne lire ba lire bi liru lan la ci besu tay bi la amon bes bi seigne assan est ce que xam nga mohammed bi mu gané aduna kan moko ñëk gamol ki ñëk gamu mohammed bi mu ne cëpp gané aduna moy abu lahab ta abu lahab ci mom la alquran wacc tabbat yadda abi lahab ti mo ñëk gamu ci yonent bi ci naka kërok bi mu yonent bi juddo mu ngi won ak jambu jigen bu ñu wax suwaybat suwayba mo daw ñu song abu lahab ne ko aminatu amna dom dom bu goor mu ne ko beg na ci ti dana la won nima bege gorel na la gam gi ñu jëk gam ci yenen tibi dañ ca gorel nit abu lahab mo gorel discipline bax na so ñewé ci rang yi da nga gis ko xamne sacc dong ko fi ni amna ño xam dañuy ras dem alhaji malik neena man ñi gam la wo waye ñi ras dem wooma le kon nak gam ak ras dem du ben iza lam yakun nahwa al harami udul moy ras dem allah azimo layl al wilada moy gam kon nak gam si ak ras dem du ben ñu bayyi xel lolu gor gi nak bimu gané aduna moy mohammed biñu ko sété khadija yenint bi jaarul ñun fiñuy jaar ci bisu tay bi la judd waye ñun fiñu jaar ba judd jaaru dañ ko ubil biiru yaayam fofu la jaar genn bi mu juddo takul deret mo muhammad sallallahu alaihi wasallam ben deret nekul ci ko da sedd wecc leer nañ bi mu juddo itam kiko don rewle mu ngi tudon shafaw shafaw nak moy sas fam dama xamu nak araba sacc xawma tubaba sacc waye man damay japp ne tubaba sacc ndax shafa mo ngi joge ci shafi di turu yalla moy fajkat ki rawle mohammed nak dañ ko don woyé shafa waye tuddul shafa layla la tudd layla moy turu waye gannaaw metti mi sas fam bi mo ngi tudd ndey khadi waye metti ma moy sas fam motax ñu don ko wax shafa mom mo rawle mohammed amona ben keul seigne assan bo xamne ku ma sa juddou dañ la koy kep moy do sa galaj bi sayyiduna muhammad juddou ñu jël kel ba kep ku ko wal jafnatun falakhat wal infilaq ujabun and qawmihim kel ba lu ca ne ay pitaw lu ca ne ay reen lu ca ne ay galan lu ca ne ay sebulit lu ca ne lu ne ay tiaxan ku juddou rek buñ la ko kepé say moy sa galaj nek yenint bi galajam nit yoruko kero bu mu juddo seigne assan ñu jël keul ba kep ko ko pour muy galajam kero safa neena suma dawulon toji ti keul ba man na toj sama jëm biñ ko keppé rasulallah def ne tel éclat lu samay wax nak alhaji malik ko bind mo ne wal jafnatun falaqat wal infilaq ujabun and qawmihim nena keul ba dafa toj rajaxo ti masula am ci ben lire mu ngi commencer ci muhammad sallallahu alaihi wasallam lolou ci bisu tay bi la amone bis bi mu juddo ci lolou amone keul bobu arabiya ko moma quraish mom ko sen mami liggey yon ko dajale ci mbollem xeti ñaan xeti njebar nga xamne buñ la ko kepé saye nabi mo fi jele lolou mu nek na kiyaman journée bu yonent bi bu fekkon kuy mucc ba ken du la ar ken du la garder amna ko non ken du ko garder kon mustafa bobu nak fa tabarakallah fi ma tollu ni rek
yene ngi deg juma ji dudu kenn mbay nek ci khilasu zeb genn dug ci yenen ndax yunitu bi ali salatu wassalam mawdo wax ay melokanam niko yalla bindé jëm ja mune gor gu dijjon la xam nga da am gor ño xamne do ñoo yolom mune nak yunitu bi ku degeerul la ku dijjon la neena bakkenu muhammad boko xolé leer ga da ngay defé ne bakken ba guddu fekk leer ga ci jaar lool la ñuy way ci bir juma ji kon nak nek dal ñu ngi ci guddi gu am solo di xaarandi nak kilifa yi waye ñu nek ni ci bañ fekk ñu ci kon maggal guddi yonentu bi dal degg na ni ngeen ko waxe mo jaadu kenn ku ne lo man def ko ci julli ci muhammad lo man def ko ci jang alquran budi ñi ci tiwa won